Donc nous avons agressé, nous sommes manque de sécurité, il faut que nous soyons. Les gens qui ont certaines, parce que si je réagis dans ma cour, blessé ben en halabi. Nous avons blâmé la police, qui est une madame qui n'y a pas de police. Mais nous, dans le cas de la police, nous avons fait des choses. Nous avons fait des agresseurs, nous avons fait des choses. Man na ci blessé lune man na ko ci fek mu japp ko yobbu ko police ñu defé ko ñu war ko tek 10 ans mu tok 2 mois wala 3 mois wala 4 mois genn di dox ay soxlam mais koku bu xalaté fi mu jaar ba japp agresseur bi ak gis ko muy dox ci taxawal mais doot sawat ñoo ñoy ñëk tiji ñoo mu ci tej fek askan yu téréwul duñu fay kon dal warna genn taxaw ci suñu sécurité ñoom dem nañu ba bëggu ñoo jappalé ci autorisation portable. Ci walu ñak karange gogu ba tay di xam le kurel gilé ñen ci ay éléments yu yëgeetu ci yenn service détail de sonnal nañu len lool mu melni wa service d'hygiène ñun dem nañu service d'hygiène mënu ñu potu nescafé sax boku génné tidiko boko day dox client bu pousser sax man nañ la ci japp kon lool ñun lool boku hygiène mënu ñu ko am. Ndax amul sen service ye amul sen keur xaliss dal mo len di teel lool moy wax ni xaliss mo ndax service di man neenama limay wax lepp téno la ya ci am neenama service di zone xol gis la té duñu gëm ko il faut ñu tapal mëno fexa bu lañu tap bu sa bi ñu ñëw ñu ñëw ñu contrôler mo askan yi ci bopam ñoo ñoy daw ko ci ci tejje ci li nga xamanteni nak dafa aju rek ci dakk gi nga xamanteni yeen contrôleur yi ñi ngi leen koy dakk ci benen walla gi Samba Boy tamit di leen salfañe ñi le di jaay katu boutique yek detaay yi ñom fi mu nek ni xamatuñu fu ñi wëlbeetiku ba tax nak ñuy soñaat nguur gi ci seen walu karange Ramatoulaye Sarr chef radio télévision Al Fadjr jajeuf soxna Ramatoulaye Sarr ñu ngi lay sant le gërëm askan wu dekké fele ci Diallo koto ci Salum xamatuñu luy noy di sab seen canal yi ñu ubbi wa faté ko tecc mo leen yobé jafé jafé ñi dundu jamono ji seen xalé yépp fébar nañu ay fan yu neew lañ leen appel ngir ñu tecc canal yi lu ko moy kat ñom dañu ko tejeel seen bop dañuy dem te Diallo koto fekk fa la san Diallo wa askan wi ci Diallo koto nek ci jafé jafé yu tar di ñaax ñu tecc kané wayu ñu ubbi ne fang di leen téré nalaw sa su ne ké fi jafé jafé lu nekké fi il faut ko ma wax la lool barkati gotra lu ko def ay pa ci à droite à gauche ci gauche à droite pa kesse ana bo sonno dama ko wax bo sonno légui ki pa bi dal dañu population ñu ngi joy rek affaire pa bi ci kaddu wa askan wi kan wo yu ñu ubbi tane fang entreprise bi don defal yoon bu mag bu ñu duppé route nationale numéro 7 amal ko ñako ka tej di way di indi musiba gannaaw ba febar bi di ci buru duggé ci diwan bi ndax ndox buy ta ci kani woy baña jall xalé yi ak welo ñu ngi daanu fofu jani ñu ngi fofu nit ñi ñu ngi dé fofu wax mu ngi fofu yoy ñu ngi fofu il faut ko ñu fermer sonu ndax ñak indi safara ci seni kaddu yu ñu yëkëti ngir ñu tet kani woy wa askar wi ne buñu ko deful ñom dinañ ko tejeel seen bop te kenn du ci mën dara bon son nañu ñun nak fu ñu nekké ni sonu nañu dañu def ay day ko yonne dama don bo commune maire bi ndi ko wax mu wa gaay ta bi mom tamit mu def appui ñu tay ko ki bi pa bi gudu lol la population dañu ko fermer day ñepp day ko di sakki ak febar mu jël walam pa bi mu jël walam gannaaw diwan bu lendam cour bu timis tambalé jot waskan bi di laaj koura jallale seni kaddu ci nditi rew mi di Macky Sall mu indi ci safara ndax yag nañ ko laaj lu ëpp ñen fukki at ak legi gudd bi defal leen dem torop o amul tors do mu na dem fokk ci sall Macky Sall dom mo ñu wara dimbal et comme moy président de la république ton nañ il faut ko mu def appui en tant que chef de village kokku neex ma duma contant ci do te ko man population rek lay bugu fete ci saw rewmi Diallo koto tollu ci juroom ben fukki kilometre ak juroom ñent ak Tambacounda diwan bi am lu jégué juroom ben témèr doomu adama yu fa dëkke ñu fay yéwo doon ay peul ak ay lakk kat di mandeng té seni ligéy di mbey suuf si Al San Diallo Diallo koto radio télévision Wal Fadjri Belfort fa lañu jëm di ab gox nekk fa la ci diwané Ziguin Sor mère nañ lool seen mère Abdoulaye Balde mi tumal ni yegul len falé wu len joxu len ben gëdd ndox taw ma ngi ni mëd seen dëkk way yi waye ba fi ñëw fa ngir massa wu len
dañuy dem ci jigen sor fekk fa Mohamed Papo Mané dox bu bari bi nga xamantene moy wacc ci diwanu Sikitior da fay gëna yok mer bi nga xamantene population yu Belfort mer nañ ko meru Sikitior di Abdoulaye Baldé ñak walu bi nga xamantene mom lañu néméku ci mer bi ci jamono bo xamantene taw bi danaka mo ngi leen di lotal motax ñu wacc ci mbett mi ngir ñaawlu taxway ñi nga xamantene ño jité mer bi ñi wa Macky Sall nda xamna ñu Belfort fi amuñu mer bu ñu toni Macky Sall dal mom dañuy sét wo bu mu jappalé ñu ci ndox bi ñun ko ci fébar do am auto bu lay yobbu hôpital jigen biir bi matu do am taxi bu lay yobbu hôpital nday yeb taxi bo wone Belfort mu ne la duma def légui nak ko fébar ma koy matu do koy yobbu hôpital do ko mu ne yobbu hôpital bayyi bu ñu démé ci juma bi dañuy daanu ci yoon kon fi ci dëkk bi amul chef koñ bi amul chef de quartier lepp lu yaraw wala boya ni ak ku wax Bassirou Sey jambar lañ ñet ñi jambar lañ ci koñ bama fi diké en 81 ba légui inondation ba mi ñoy ñëk sama kër dima dimbalé bama genn ci ndox mi bu do amé ñom ñoma koy wax soit ma am wala ma ñak mais ma ngi leen di gëreum genn japp leen ngir yalla gis gisu askanu Belfort di ab quartier bu nek ci xolu Sikitior politicien dañ ñu di utiliser be paré sandilène ginaaw nak amatu ñu yaakar ci maire bi motax ñuy ñaan jitu rew mi mu jappalé len pour que ñu genn ci jafé jafé yi nga xamantene mom lañu nek depuis lu upp ay at Papo Mané Ziguinchor Radio Télévision Al Fadjri ñeneen ñi contaneul ci sen maire ñom ñu askan wu dekay ci Pekin 15 mètres ma nga ci diwanu ndar ndoxu taw mi mo jaxoso ndox mi baye ko ci fos yi bëgg la na yobul lami sina lu nekk nak def nañu ko fu nekk dem na joytu ko fu way dara muñ nañu muñ nak ba fi mu tolli sen waxande muñu kay fess na del lu li waral ñu bolo genn ci beti daldi fessel sen ñeguñu ko xol Bunwa Sen mo wax ci sen cadeau ñu tewlu ko ci micro Gabriel Barbier moy tay manam ñun ñep dañu genn wa quartier sor daga ñi nga xamantene ñoo dekké ci koñu 15 mètres bi n'est-ce pas genn pour wax ak nak autorité yi ndax nak dafa doy n'est-ce pas ci té dañu sonn ci ndox bi sonn ci yoy vraiment nelawatu ñu guddi suñu doom yaangi fébar suñu yaay bu ñu ñu genn té canal yi dañu fonctionner tout n'est-ce pas canal yi dogul sa kontalé ndox bi di genn dañu am problème xalé yépp arbitre ñëpp fébar n'est-ce pas kenn mo tuula genn kenn mo tuula circuler ci koñ bi lool mo jaadul n'est-ce pas té liñ ko mënta comprendre modi directeur audience muy Aline Diop dëkk Saint-Louis Mansour Faye muy ministre de l'hydraulique et de l'assainissement nek maire ndar dëkk ndar n'est-ce pas ndar di am yenn genre problème ndox yi té ñëw na fi ministre de du cadre de vie et de l'urbanisme Jean Farbassar ñëw na fi mais andi wuñ ñu benn solution donc lool motax nak on en a marre vraiment dañu sonn dañu tay dañu dam tay ñu wa population bi yépp genn nañ da wa kër señ bi wa kër señ Diop kenn mo tu la julli ci bir juma ji xalé yi jangi alcorane ci bir juma ji mëno ñoo dem ñëpp dañuy xoss ci bu ndox bi te lool du dëgg du yoon wax dëgg yalla nak ñu lancer un appel di wax ak autorité yi di wax ak ñëpp ngir ñu safara wax dëgg yalla li nga quartier bay deuk ci mbour mar nañu lol téni ñi daan dem daan fa roté yépp dé nañu bës bu yalla sak ay kilomètre lañuy dox ngir am ndox mu ñu nan ték ci tam amuñu courant bu timis xasse jotté kën dootul ñu mé genn ci biti ngir ragal kula addu calpé ndimbal dal lañuy sakku dañuy dem ci mbour fekk fa ciéno daf donté mu ngi ci digg mbour taxul né bay deuk diwan la go xamantene furas néwu fa rawatina nak ñakup ndox ndox kën waxalé wuko ten yaangi ni gis nga baagi gis nga paani lepp ngi ni waaw gis nga baagi yaangi ni ten yi meunta genn ndox dañuy xey suba ba ngon di nasal duñu meuna genn sax juromi paani ndox ci ten bi taluñu dara xalé yaangi ni dañoo rota rot nasal nasal ci ten yi ba ni rotu nit dañuy dem di jéggi tali bi di dem di rotani ba medine xolal fi ak medine ni mu tollu xalé yi di dem di jéggi tali bi di dem medine di roti yeneeni jafé jafé yi ñi néméku ci bay dëkk modi ñakup courant ak ñakup bëre bu faju kay amuñu courant courant bi mom la ñuy joytu suñu tollu ni ndax son jaaxlé ñoo ngi ni li amatul fenn amuñu dara lo xamne ne mën nañ ko nit guddii ay lampe lañuy yor
ak sandel guddi du ñëmé wuno genn ñëmé wuno yoon suñu doom ñëmé wuno genn ñëmé wuno ubbi goor ñangi amna ci ño xamné samba bo yo xamné guddi lañuy top dina ubbi ku ci mucc fa nga amé doom bala ñu lay jël du lay yobbu fa ngay muccé ñu yenn doom yi dugati biir paani yenu lool fan la amati ku sonu ut taxé té daño son ñaata xalé lañ fi jël fi ñu dé ci biir ci lak fi amul xalé amul ku taal amul lak gu fi amul ay xalé dé ci ndax yalla taal sondal pour xalé nañu jang li gëna ëlepp bop askan wi nak modi classe yi nekk ci bay dekk ñom ñepp daanaka ay neegu ñax lañ école bi juroom ñetti classe dañ ci bëggoon mais ñetti classe tan ñu ci defal juroomi ji desep ay mbar la xalé yi li wara jang lepp sax janguñu ñen ñi dañoo mujjë modifé jugul leen ci daara yi ndax li ñu wara jël ci école bi jël pour ñu jang jëluñu leen ci ay jamono nak bay dekk diwan la woon go xamantene da wuyo turam ñu ngi ko lotir nak ci atum 2009 waye bob ba legi amul dara liñu fa samp ba taxna askan wi ñu ngi bëgg amal doxu ñaxtu ngir fessel seeni nakar Mbourguet, Radio Télévision Walfadri, Thier Noda. Jajeuf Thier Noda, ñu ngi lay sant le gërëm liko dalé mbaaw, grand mbaaw, jappati ngeej askan wa ñu bari ci ñom ci mbedd mi lañu fanan bi geej gi nak mo ñu dal di mabal seen kër yi ci tankine ne me ko ñu damal ci borop yoy leñum kilifa yi ngank mer yi ñu ngi dal sakku ci nguur gi mu dimbali leen ci ay digue de protection Nazib Sagnaw. Geej bi dafa mer fils ci région Dakar dem bi département de Pikine dem be refus askari nak ñom dañuy yow fakk seen bop ci ndox mi fi ci barñi nak ay kër yu bëre ñoo dugg ci ndox mi ay bagage sax lañ ci réalé phénomène bi nak buñ ko xolé dafa gaaw nak naxté askan wi ci gudd lañ yow fakk seen bop ci ndox mi ñu dugglu kenn ci ñom depuis 1957 depuis ma juddu ba légui geej gi mu ngi avancer di menacer wa barñi té kër mu su leen dimbali ci dara parce que depuis demb depuis 22h jusqu'à 12h ba heure bi lekkuno nanu teulunu sa ablal suñu matériel dem na suñu wilal dem na suñu téléviseur dem na ñak nañu lepp lepp lañu ñak li muskel c'est du jamais vu monsieur le maire de Barni Mar Diouf moy nañ fi ay parcelle hein parcelle ñu jël ko jox ben usine centrale électrique ñu ñak suñu parcelle amuñu kër ko ñu demali suñu parcelle yoyu mom lañu bëgg tay mom lañu bëgg alé bañu ñu ko joxé dinañ ko jël buñu ko joxlé dinañ ko jël par la force pour maire bu Barni bi nak il faut que nguur gi def ay politique bu baax bo xamna ni tax ñep am ay kër ño xamna ni ñi bor geej bi mëna am fuñu dëkk urgence yoy ñu wara régler il faut ñu xalat ak le préfet avec les services de l'état ak ay partenaires ci ay vrai programme soit de relogement ou des digues pour en tout cas stopper pour le moment avancer geej gi nga xamne metti na fi ci jëkul kaw ndox bi dafa mëni dafa gëna dugg ci kër yi tamit fofu tamit buñu xolé bu baax askan wi wax modi nañu continuer travaux buñu tambali won moy di dig bo xamné ni dañ ko tabaxone temps Abdoulaye Wade fi ci Grand Mbaaw nak askan ñom luñu wax modi nañu prolonger barrage bo xamné ni dañ ko defone barrage bobu nak buñ ko prolonger na tax mi ar kër yi yo xamné ñepp ñi ngi bor yi geej bi il faudrait que ñu amout ay solution durable moy défar barrage def dig de protection bo xamné li da fay nek souvenir maire bu Mbaaw nak mom nak lu mu wax modi il faut que ñu ut solution bo xamné dafa gën global manam bo xamné mu na régler problème yi yépp té tamit mu nek solution bo xamné dafa technique bo défé dig plage bi yépp nga défé mur duñu amati plage pour nga dem ci geej bi problème lay doon mais bis lam yoy moy li gën waye état bi xamna mo gëna cher mais nak ça vaut le coup nañ ko jema def ñu fexé population bi am jamm ci geej gi su mënu am lenn mo mëna am ñu mayat ñu extension au niveau de Mbaaw ñi dëkk ci watu geej gi mëna toxo dem ci kaw ma gis nañu port nak ñuy pousse geej pour defa lenen mais geej gi ñu pousse ñun la jëm bon lolu nak ñun ci luñu gis lu dawul am soy am rek gan ya tax bon lañu pousse geej gi dañu japp ne lolu ci liko waral ci la bok visite maire bu Pikine mi nak taxna bañu outi ay pexé yu bess lu melni wax ak nguur gi mu duggal ci loxom lolu la maire bu Pikine bi wax li wété wor mom moy situation bi situation bu metti la il faut qu'on trouve des solutions and ci ak le pouvoir central pour indi une solution définitive ou bien alors beaucoup plus durable par rapport à cette érosion côtière qu'on est en train de constater. Fils refus na ci ñaar télévision al fadjiri. Dajef Nazib Sagna ñu addo jëmele ci walu politique CCR muy kurel gi ëmb kangam yi féré ci parti bi di APR yëngotina mek seen kabu ak ñamu andal ñu sako ci Abdou Karim Sall mu tekki ndombal tankam ndax dafa télé ay at mu nekk ci bop kurel gi waye amul lenn luñ fi mëna dut baram ni li moko fa liggéey mek seen kabu ñu tewlu ko ci micro Théodore Semedo. Dañ japp né CCR biñ ko taxawlé ba légui manam lam wara def parti bi defuko
CCR ay intellectuel ay cadre lañ ñom ñoo wara tay teyir parti bi lool nak bu amé amna lu ñu jangat CCR doxul parce que kiro jité xéne mo bëggul mu dox lepp lu ñuy def muy communiquer lu mu touti kenn waxu waxu CCR waxu ben nit lañuy wax lool nak day dak CCR lañu bëgg jël mu nekkal fi parti bi di accompagner militants yi cadre aussi ñu inciter len pour que ñu gëna impliquer à la base Abdou Karim Sall mom na nek activité ñu suñu activité xeyna coordinateur bopam la dama japp ne nit dal buñu denké dara ñaar ñetti at doxaloko wax deug yalla ñun dal amuñ luñ lay wax dudul na la fa ñuk jog doxal affaire bi loolu ci tanki la ñek fi nek ni Abdou Karim Sall yëkëti ay kaddom né du tontante ak mek sen kabu mi ndax diiro ko yamali lor mbollem ndaw yi bokk ci bureau bi ñu ngi ci ginaawam li leen yittel moy Fran Djitru Macky Sall ci élection 2017 ñuy deggmal ba taxna yenn yi danaka ñom duñ ci sori Abdou Karim Sall ñu tewlu ko ci micro Théodore Semedo duma tontu ci lolu parce que li nga fi gis c'est le bureau de la CCR ñun ño nek ben bouré ban banxas ci parti bi au niveau du département bo xamné ay élection mo ñu tan c'est la convergence des cadres yeen ñep téwé ngeen c'est les 16 communes ño tok tan bureau bi né bureau bi na jité CCR CCR mu ngi def lay ñom régulièrement ñu ngi liggéey liñu soxal xam nga moy soxal naka lañuy fexé bëré élire le président de la République en 2017 ou en 2019 lénen li franchement duma ci sori mané baw bako ci département Pikine est-ce que amuñu sañ tay réunir mbaw ginaaw suba ñu dem réunir Kër Massar ñun structure départementale lañu amuñu ben sens interdit ci ben département président de la république moy suñu njit su fekké né amna ay sénégalais yu tok ba xamni ñu doon sanni xéer demb ba gis ni président fi mu taxaw fofu la ñu né président dañuy and ak yow ñoñu dañ leen di sante di leen gëreum di leen féliciter di leen wax marhaban Oumar Sarr dé franchement lu mu woné ki nga xamné nékkon Diourigne ci gouvernement bu ñaké wormal administration ñak wormal institution yi yaakaar naa ne kooku amul place ci APR ministre bi buy ñëw biir Pikine ñëwul APR c'est un ministre de la République dafay ñëw pour toute la jeunesse benn xeer bu soobee yàlla du ko fi am te parlant de xeer yaakaar naa ni réew sunu réew mérité wul loolu. Benn baat ci wàllu tàggat yaram ASC Sallum yëngooti na ñii di supporters yi ñoo jóg di ñaawlu taxawaay seen dirigeant yi ba équipe bi wàccee ba tey daanaka nangu wu ñoo wootee. Duma topp diw nag dafa fekk ne barab ba ngeen jëm moo soriwut seen équipe bi la ñu bëgg ñu soqal wat ko mënuñu ko nag nañ leen delloo seen club su ko defee ñu xool ñeneen ñu ko mën ñu teg ko ci seen yoxoo Mbaye Gadie Ga mu wax ci seen kàddu ñu teewlu ko ci micro Modou Mokhtar Sarr. ASC Sallum ni fi mu toll nii waru faa toll te tey jii nii dirigeant yi nga xam tey ñoo ngaang football fi mu ne ñoom ñoo sooge seen football bi ñoo ci nekk di xëccoo am na lu ci nekk nag loo xam ne ñun xamuñ ko am na lu ñu ci gañ loo xam ne ñun xamuñ ko ñun ndax pour man bu fekkee benn affaire dañ la ko jël dénk la ko. Nga téye ko boobu ba léegi yow gisoo ci benn njëriñ affaire bi avancé wul war nga mën a woote ngeen waxtaan ngeen toog ngeen defar ñoom équipe bi mu wàccee ba léegi amuñ benn xalaat boo xamante ni def nañ ko pour woote nit ñi réunion ñun supporters ñoo leen bind ay lettre na leen woote leen ñun woo nañ président club bi envoyé ko lettre na ko woote réunion président section football mi yóbbul ko lettre na ko wooteel boobu léegi woote wuñ léegi ñun nag duñ toog fii ñun dañoo bëgg football ñun ci football ci la ñuy dund duñ toog nag léegi nag bàyyi ba seen équipe bi di gën a suux fi mu nekk nii sax suux na ba pare mais dañoo duñ ko bëgg a defaraat léegi ñoom bu ñu nee ba xam tey ñu mënuñu koo yor nañ bàyyi nañ bàyyi ñu jox ko ñeneen ñoo xam tey mënuñu ko yor kaolag bëri na waaw kaolag bëri na ñoo xamante ji ni fi ni pare nañ pour yor équipe bi pare nañ pour jàpp ci équipe bi mais ñi fi nekk nii benn bopp bi fi nekk moo fi nekk boobu ba léegi mën na ñaa fukki at benn lobin la boo xam ne ñoom rek ñoo fi nekk ñoom ñi dimission ñu bàyyi ndax pour man mënuñoo yor équipe bi ndax man équipe man pour man boo yore benn affaire nga dem ba affaire bi suuf war ngaa mën a woote réunion wax mënuñ koo yor ndax ñoom seen bopp sax jubawuñ section football bi président section football bi ak président club bi jubawuñ seen bopp ndax man mënumaa d' accord ASC Sallum di football lu ma 30 nangam mars ñu dem ba dernière mars ñu xuloo ñoom ñaar fii ci stade bi loolu nekk na loo xam ne dafa doy waar ci ñaari président di xuloo ci ay problème restauration ay équipe kon ñooñu mënuñoo yore équipe bi mënuñ nit ki nag fekkee nag ne dañ laa dégg benn affaire kenn moomu ko kaw la rek ñoo ko bokk da ngay bàyyi jeex ñeneen ñoo xamante ni ñëw wasu seen àq ndax affaire bu yàqu ñun ñëpp la yàqul waaw après bu jaree dana génn danañ def marche danañ dugg ci biir dëkk bi wax ak nit ñi am nañ fi ay kilifa yoo xam te jii nii dëkk bi lañ dëkk te bëgg nañ export te équipe bi ñu bëri bëgg nañ cee jàpp mais ñu fi nekk nii fekk ñu ngi fi nekk équipe bi di kenn du ci jàpp. Ci kàddu yooyu lii nangoo ci Mbaye Gadie Ga ci la ñuy tëjee xibaar yi di sant di gërëm bu baax a baax soxna Ramatoulaye Sall Diome fa woon ci xarale gi
ci faaru gi Amine Tamba yi ci kaddu gi sen mbokk Seydina Omar Ba xibaari nak da fay wey dañuy delo kaddu gi soxna Ndey Fatou Ndiaye su ko defé mu wéeg yeen li dess ci xibaari soxna Ndey Fatou gannaaw bu mu la nuyo tafadal Omar Ba tegal ci jaarama mbokk yi dalen nak jamm ci ñaarelu xaju xibaar yi ci wal fajri ñu doore ko nak niki saasune ak xibaar yi bitim rew bokku na ci li ci gëna fess tay ji ci suba ci num gëna télé fele nak ci Somali islamiste yi nek ci shebab bi botu ci al-qaida ñom dañu song ab base bu nek ci amisom lolé mu nga fété ci beut salumu rew momu di Somali ci Budapest nak gar bu mag ba fa nek dañu ko tej ba képp ku ci nek sa dañ la bëgg évacuer ndax dañu gis ni ñu bari ci ñi daw di wutali Europe fa lañu bëgg jaar ngir dugg ci réew yu melni Allemagne mo tax ñu dal di ko tecc Ukraine nak ay manifesté yu violent manam yu bari fitna lool mu am ci kanamu seen pencum daw réew mi ndax ab projet de loi bu ñi wotété sobu leen benn yoon mamay leen ngeen tewlu li ñu ci Ndey Marème Niass di jangatal shebab yi di ay islamiste somaliens té nga xamni dañoo lekkelo ak wa al-qaida dañoo songu talata bi base bu amison bi nek ci sowu bu somalia bi lepp jafé jafé nak ba tay léragul ndax force africaine ñom ñi ngi wéddi ni dañoo ñak li di contrôle bu sen base waye ñi nga xamanteni dañoo fekke mbir mi nenañ liñu ci ñak doon na lu dis lolu waye wa union européenne ñom ñi ngi wéy di wax ni ñom ñoo yoré batay contrôle sen bilep base lu ci mënte am shebab bi ñom yeglé won nañ bilep attaque ci ab communiqué bu bref bu ñu défone ñi nga xamni ñoy wa mujahidine ñom dem nañ ci bilep base def ay kamikaze lolu tax ba ñi dëkk ci fi di janal ñi ngi wax ni shebab bi ñom dem nañ ba nek ñi mom bilep base ndax wa union africaine dañoo daw bayyi fa base bi ñom nak ñu ñëw lem lepp lu fay ay bagage yobbu ko ñi fa ñak seen bakan yeb len ci ay camion legi nak ay contingent burundais ak ay ougandais lañu jël ngir ñu jema xam bobu les bases ña fa nekkon ci ay soldats yenn nationalité lañu amé ak ñaata lañu tollu ñu toftal ci benen xibar jëm ci walu gare international bu Budapest bi nga xamanteni ni dafa nek en cours d'évacuation ci talata bi ndax ay migrants yu bari ñom ño fa ñew fess fa del doon jema yek ci ab train bu jëmon fele ci Autriche ak Allemagne ñi fatali ni altiné bi lu tollu ci ñetti junni ak juroom benn témèr ak fukk ci ñom joton nañu egg fele ci Vienne kilifa yi Hongrie nak ñom dañoo fexé ba téré ñi nga xamanteni té ni ñoo nekkon ci gar yoyu ñu baña jema jall wante ci mujjeentel gi dañ leena mujjé bayyi ñu dem même bu fekké sax amuñu ay visa lu ëpp ci ñoo ñu jall ci guddik altiné gi japp talata ci gar bu West Bahnhof nekk ci Vienne ñom ñi ngi yaakaara éggalé seen ab tukki ci Allemagne bi nga xamanteni ni fan ye ñu genn mom mo nekkon dëkk bi doon dalal refugee yi nga xamni ñoo juggé won Syrie té don daw senab rew yenen migrants yu upp yi nga xamanteni ni amuñu visa jot nañu ag altiné bi fele ci Autriche ci ben dëkk buñ nane Salzbourg yenen migrants yi nga xamni nak jotaguñu ñëw ñi ngi yaakar ni ba suñu juggé pour ñëw fi ci Union européenne dinañ am ay jafé jafé loolu ngir dugg ci bilé dëkk ñu jéxalé ko ak ben manifestation bu metti bi am ci buntu parlement bu Ukraine té nga xamni ben nit ñak na ci bakanam ak témèr ak ñaar fuk juroom yo xamni dañ ci amé ay gañu ci biir foule bi ci la ben militant bu bok ci parti national anti-russe daldi sanni ab grenade ci buntu bu mag bi lolu nak tax ba ñu bari am ci ay gañu ben membre garde national sax dafa mujjé gañu ginnaw bi mu amé ay gañu yu metti manifestant yi nak li leen yëngal tax ba ñu mère
manifestants yi nak nek ay militants extrême droite li leen yëngal moy député yi nga xamanteni dañoo bëgg adopter ab projet de loi bo xamanteni ni day jox ñi nga xamni ñoy seen ay non ay territoire yo xamanteni ni ñiko wara contrôler ëlëk moy doon ay rebelles borom réew mi nak mi ngi nakaru lu ne mel té di wax ni bëssu li noppé dinañu tek ay daana ci ñi nga xamni ñoo jité yi lay yëngu yëngu ci réew mi ñu ëpp nak ci ñi nga xamni dañoo gañu dañoo nek ay way tak der ak ay taskatu xibaar ci taskatu xibaar yoy sax amna ci ben app français bu ci gañu lu tollu ci ñett fukki nit jot nañ leena japp ci ñooñu sax ñu mën ci ragné ki nga xamni ni mo sanni won bilep grenade té nga xamanteni ni dafa bokku ci bataillon paramilitaire bu nekké ci sowu dëkk bi di Ukraine. Ndey Mariam Niass duñu la bayyi ndaxte amna lo ñu defal ci gestu bëss bi jëme ko ci avortement médicalisé manam tour ëmb bo xamné ndaw si dako amé ci nuñ ko sako wala ci lo xamné dañ ko xeexlu lu ni mel nak jurna ay kaddu yo xamantene joggé na ci juriste manam ñi seen xam xam ma ci walu yoon ak ñi nga xamné dañu fété wo ci walu diiné budé li jëm ci walu yoon ñom nénañu day tax ñu wattu wosin ba paré fat dom ñen ñi nak né lum ci mëna doon tour ëmb mom ak fat bakkan mom lañ koy mengalé kon duñ ci and gëstu bës bi kiñu ko defal di Ndey Mariam Niass. Daganal avortement ci biir Sénégal nek na lo xamanteni da fi indi ciow say su nek su fekke ñen ñi dañoo japp yaq biir comme crime ñi ci dess ñom dañoo japp ni avortement médicalisé mom rek mo nek safara ci ñi nga xamanteni ni dañu leena violer wala ñu am ëmb ci melokan buñu xeexlu bilef safara nak député républicain bi di Moustapha Diakhaté da ci and ba mu jeex dama d'accord ni jigen bi yo xamne way juram dafa ag ci mom wala jigen jo xamne dañ ko forcer ba biir judd ci war nañ ko may mu mën ko dindi ba la don dom lolou man xex bobu d'accord la ci ñom bu ñëwé assemblée nationale man dama koy voté parce que japp nañ dal li gën ci réew mi moy Sénégal war ko xam moy chaque année juroom fukki junni jigen dañ def avortement ci clandestin ci ay situation yu doy war ay bakkan di ci rot ki nga xamne mom day def lu ko neex koku bokku ci loi bi koku tax ko djok ngir dolel ñi nga xamanteni ni dañu nek victime viol ak inceste l'association des juristes du Sénégal ñu len di wax AJS dañu fassiyene xex ba mu jeex dama xalat manam ñu dépénaliser avortement manam ñu baña tej ñen ñi nga xamne dañuy def avortement ci yenn conditions yi dina bax so dégué mo ci yenn conditions yi moy yan moy conditions yi nga xamne soit jigen ke dañ ko sif wala moy yi ñi wax and bu xeexli bi ñi wax soit sa papa mo lako def wala seeni jaay wala ñu agresser la sexuellement bo wal deme ci walu jangu ci ñom dañu catégorique dañu trancher sur la question nenañu ñom lolu anduñu ci mais bo ñewé ci suñu walu ci religion musulmane bi nga xamné la plupart ñun ñep presque ay julit nañu fi ci réew Sénégal motax dañu mo lima la wax lolu dañu dem séti famille religieuse yep dañ leen dem séti ku nek fi nga nek ñu tok ñu waxtaan ak yow la dina ñun de li dañ ko remarquer ñu ne su dé ci bi cadre la ñun nangu nañu bilep xex nak nekul lu nara yom ndax li di avortement diine l'islam da ko téré buñu sukkandiko ci ki di oustaz Aliou Sall yaq biir deugnut lay ñ koy lay ben lay jubu ci ndax baaje da tedé dom ja bu règle bu ne ci réew mi nga xamné baay yépp ngi tedé seeni dom lool amut buñ ko déggé ba lañ ko déggati kenn xamul kañ la kon diko layale baxut bala muy dagan moy ñu xamné ki buñ yaqul bir bi mu dé waye di way bayyi dom ji kon nañ yaq bir bi ki dañ ko violer kon nañ yaq bir bi dem ba ci nak jëkkeur sax mëna violer jabar nañ yaq bir bi lolu daganul ci réew mi waruñu ko ci waté yaq bir mom waruñu ko xalaat ci ben yoon ci réew mi buñu ko fek waté buñu ko def ci meunti am jafé jafé bi nekkul ci def gi buñu sukkandiko ci waxi ki nga xamni moy sociologue bi jafé jafé yi amul ci mbirum avortement bi wayé ci nan lañu koy comprendre ñun ñi bari dal intellectuel yi nga xamné xam nañ problème bobu d'accord nañ ci mais dañ né ci yane condition ak ci yane modalité dina bet ñu bari bon légui nak man na soulever ay problème yu bari mais dafa laaj organisation dafa laaj méthode parce que du question bo xamné dafa yomb pour mu dem assemblée ñu voter ko il faut mu nek texte bu leer bo xamné dinañ xam yeen médecin ñoo d'accord parce que amna yeen médecin yo xamné ñom bañ nañ ne ñom duñ ko d'accord buñ leen ko sasé tamit duñ ko def
parce que ñom nekkuñ fi pour fat ay bakkan mais dañuy bañ aussi suñ ko autoriser ku jog ëmb rek na xaram dem ya xoko té lool aussi c'est pas une attitude responsable té ñun mënuñu encourager lool mbir mi du yomb comme niñu ko foggé nu mu mënti démé xéxu waw wala dét dina am nangu li nga xamanteni ni modi avortement ci bilem réew est-ce que du nekk ëbbi buntu yi ñaawté fi ñi xalat li nekk ñi nga xamanteni ni ño ci andul ben yoon ci geneen wall ga ñi far ci bilep dogal ñi ngi wax ni li rek mo mëna xex jur dom ray ko ya ko wax ndey mariam ñass ñu lay sante di la gëreum gannu ko xibaar yi ci talata gu nekk walu tagat yaram lañuy waxtane ak mom bokku na ci nak lu jëm ci football bi ñu nekk ci waccayu match bu am solo mudi digënté Sénégal ak Namibie fek samedi lañ ko wara def fele ci Namibie ci PM rewma di windu ko waral nak ci suñu ñaarelu xaju xibaar yi ñu fi dalal Lamine Boub nekk ancien international sénégalais xam xama match walu football ñu nama waxtane ak mom lepp lu jëm ci waccayu match bobu nga xamne da fay bokku ci ñaarelu journée jëm ci éliminatoire CAN 2017 ma ngi lay nuyu señ Boub ma lay fay ney fat waaw ndax sunu gaynde yi joge fi dem ba France joge fa wala dem Namibie rew mu sori ñu bëggone vol bo xamné ñom rek koy nekk waye vol direct lañuy jël manam comme yeneen nit lañ koy bokal te yitt ndax jafé jafé ak galankor yoy ñuy am ci tukki bi du len du feñ ci sen jeu samedi bi ñu dëkmal mëna ko mëna baña feñ parce que ay footballeur lañu entraîner nañu mais li ci gëna am solo moy que togaay bi ñuy tok narna metti parce que footballeur warna mëna am touti aisance mais bo mëne wara tok ci chaise di bank say tank pendant ay heures mëna jouer mais gëm na ni buñu défé décrassage ak entraînement biñu jotta am décrassage bi buñ ko défé dindi fatigue bi fatigue voyage bi moi je pense que ni ak xarañ biñu am ak sen entraîneur warna ñu mëna trouver solution pour wa ndax na yomb tam ñu jouer ci réew mëni Namibie ndax ñun nekkuñ ci altitude climat sahélien lañu am té ñom nak ay réew montagne la fofu noy bi da fay 10 air bi da fay 10 waaw d'habitude dañuy ñuy wax ni boy naré dem fofu dañ fay téla dem pour adaptation par rapport ak noy bi parce que ñom ci hauteur lañu nek dafa melni nga nek ci kaw avion xam nga motax ñukoy tej kenn mënu ko né mais du hauteur bo mais gëm na ni buñu démé dinañu am temps buñu mëné de l'adaptation pour football mais warul nek lo xam dina len gêner trop ndax té footballeur dafa am ben organisme bo xamni xam nga pou moy ubbe ku na xol bi ubbe ku na kon warna mëna dékku yenn 90 minutes ci lolu dal buñu xolé sélection bi ñi nga xamné mom la ko coach bi entraîneur bi teurelé ñi ci bolé wul ndax and nga ci wa xam nga sélection nak da fay am ño xamni gis nga football bu relève amul won kon ñun ñi ngi football ba légui amna ño xamni ñi ngi xarañ digi woné sen bop ci yenn championnat yi entraîneur bi mom moy xol ñi nga xamni war nañu mëna and ak ñi nga xamni ñom la fi nekkalon ñi nga xamni defuñu aussi li nga xamni mom la doon xaar ci ñom war na leen mëna remplacer donc gëm na ni mom dafa xol par rapport ak match bi muy am parce que adversaire bi aussi il faut nga xol yan façon joueur la am budé dañu am doolé budé dañu touti nga xol aussi yow yan joueur nga wala mëna yobbu pour que ñooñu wara mëna rivaliser ak ñooñu parce que football li ci doy war moy ku 10 bu tassé ko xamni dafa gaaw mën na ko sonal touti ci terrain mais gëm na ni relève bobu aussi ku ci melni mëna Moussa Konaté wala Jafra Sakho wala Sadio Mané ay joueur yo xamni ñi ngi woné sen bop donc ñooñu kenn mënu leen baña jël donc Alil dina mesurer les pour et les contre te gëm na ni loolu la def motax mu am ñu changer waye bokku na ci tamit ñingalim nonu ay joueur yu nekkon ci équipe olympique bi la Alain Cissé liggéey na ñom est ce que du ñom la gëna min gëna saaf wante ñom motax mu jital leen ci sélection bi ñoñu gëm na ni biñu joggé jeux olympiques ñom ñep waron nañu bok ci équipe nationale A bi waaw mais comme Aliou nekk fo won te gëm na ni Sénégal lool rek moy seen problème dañuy am équipe bo xamni war na mëna continuer ñu yaq ko ma ngi fateliku équipe bi demone Chili ñoñ ñep kenn wowatu len ci équipe nationale té pourtant ñoñ ñom ñoo tenir en ci équipe chilienne bi nga xamni Barki Demb Ndiaye mom mo jël Copa America menum Sanchez mo ci manké won donc ma gëm ni ñoñu aussi kenn jëlatu len ci équipe nationale té gëm na ni aussi équipe nationale junior bi nga xamni dem na Barki Demb coupe du monde buñu woté waté ñu ci bari kenn dootu len wo lool nak Sénégal aussi war nañu mëna xol dafa wara am toujours ben base bo xamni dañ ko fi wara garder pour mu am relève té équipe yu ci monde yépp non lañuy def mais Sénégal da ngay gis ñu convoquer ñi ñu football ben compétition benen compétition ñu changer len ñom ñëpp indi ñaleen ñu bëss wa mais dañuy gis ne tam ci tagat yaram ay joueur yo xamne chaque fois ñom lañuy sélectionner dañuy
dem ba nagu ba liñu wara joxe tamit duñ koy joxe xeyna pour bañ lolu motax ñuy def changement non waxewuma fofu xam nga changement yenn changement yi sax mën nako d'accord moy ben wala ñaar mais équipe bo xamni ñepp nga changer yi nga xamni ay international ken wowatu len won mais lolu dafa day war dafa melni té Aliou Cissé équipe bi mu won yépp ñu football mu génn len indi wat yenen équipe xam nga biko Jires défé fi Sénégal ñepp joy ci Coupe d'Afrique changer équipe bi ñepp joy ni pourquoi Jires di changer équipe bobu motax ñu perdre kon gëm na ni sélection aussi non lañ ko wara garder est ce que tu comprends ba nga xamni légui ñoo dinañu am au moins ben complicité ci biir football bi te gëm na ni buñu défé lol Sénégal war na mëna am toujours relève bo xamni dinañu mëna tout de suite yek cadet yek junior yek mais boudé chaque année dañuy changer kon dina doy war ñu melni Papis Demba ci c'est Moussa Sa wala Demba ba ndax amuñu won place ci bi départ ah Aliou mo jël équipe bam te gëm na ni relève aussi dafa wara ñëw parce que Sénégal ré ngay gis ñi wo ben jour ay 4 compétition yo xamné ay 4 ans lay démé mais normalement dans le monde du football bo défé ben campagne ñaar sax dafay difficile parce que vitesse bi dotul ben âge bi dotul ben physique bi dotul ben mais Sénégal rek ngay gis ñuy wolé jour toujours les mêmes jours te gëm na ni Aliou lolu mom dina dañ ci Aliou Cissé parce que xam na ni amna ay relève ku ci melni Moussa Konaté gis nañ ni xalé la te mi ngi ñew ku ci melni Diafra Sakho gis nañ ni xalé dina ñew te gëm na ni li ñuy def seen équipe woné na ni ñom war nañu mëna wo équipe nationale te Aliou Cissé da fi nekk fi pour kenn da fi nekk pour ki nga xam ni mom mo performant ndax mom professionnel la won te xam na bu baax lan moy football professionnel buñu xolé nak ci liñu dëgg mal mudi match Sénégal Namibie bi Sénégal dañu wara def comme ñoy favori manam ñoo mën wala ay outsider mengalé ko nak ak ñeneen yi nga xamna ñoy équipe bi dess ci pool bi waaw xam nga équipe bu ndaw amatul te boy dem dëkk Jambour bul wax ni man favori la da nga nan damay dem pour baña perte wala bu ma mëne gagner ma gagner waaw préparé wu ba nga xamni équipe adverse bi bu dé ses dirigeants ses techniciens dem nañu ba superviser ko xol lan moy point fortam xol lan moy point faible nga football par rapport à ça delu ci ak résultat bu positif mais dem ni rek man may favori parce que tay mën nga dem fekk nami bi am ay joueurs yo xamni dañu xarañ comme suñu joueur te bu dé da nga jël sa favoritisme indi ni awma lu may craindre gëm na ni mën nga am surprise gis nañ ko fi Sénégal Tunisie Sénégal dafa dominer match bi yépp dernière minute ñu jël ben bi bo xamni te xeyna lolu moñu indil gandi problème gis nañ fi aussi contre Côte d'Ivoire ñu mën Côte d'Ivoire wala mëna qualifier mëna 1-0 ben bi lañu raté ñu contre lañu duggal ñu bi donc gëm na ni fi mu nekk ni dañuy dem pour indi 3 points li gëna important gis nga football bu baax perte bañu football bu baax sax gagner moko gën waaw batay ci pool bi ban équipe moñu wara jaaxal équipe yëpp mën nañu jaaxal budé sen dëkk lañuy dem mais boudé sunu dëkk xéena ñun duñu am ndiaxlé mais bo démé dëkk Jambour bu wax damay dem pour gagner ko waaw té gëm na ni équipe yëpp dinañu préparer té bo xorlé légui équipe yëpp am ay footballeur professionnel té Namibie bi li lay won ni mi ngi préparé dafa dem Niger mais 1-0 la fa jëlé kon défensivement xamna préparé wu nañu légui lén lañ ñu mëna def moy xol ñom parce que impérativement ñom dañu wara mëna ñëw pour duggal pour gagner sen dëkk donc ñu xol nan lañ leen mëna contrer nan lañ mëna def ñun pour jëm leen duggal bi ba paré baña jël bi amna lool mom dinañ ci am lu leer ñuy ñaanal ndam lu reuy lu kawé ci mais Sénégal amna équipe bo xamni war na mëna gagner ku ne lool lañ mësa yaakar mais dañu mësa am bettel wa mbettel xam nga aussi mëna gagner ku nek ne veut pas dire que ken mënu la gagner wa ci lu ndaw dañuy ñak match football wa mais football mo démé non di nga gis équipe bu mën équipe gis nga dañuy xol damay déllu ci ñaari équipe Barça ak Real Barça xamna ni boudé ci minum football rek mo mën Real mais Real xamna nu mi contrer Barça mom bu ñëwé day taxaw xol nan la Barça di football lan la mëna def ndax xamna ni bu topé Barça ci football Barça niko door lu bari mais pour mu bañ ko door lu bari ba paré mom mu mën ko war ko mëna gagner dafa am numay footballé ba nga xamné dina xol fan lay jaar pour mën ko duggal bi te gëm na ni équipe yu bari légui ñi ngi def lolu te mo tax fu mu nekk ni football ku ci nekk da nga wax wara respecter sa adversaire xol li mu mëna ak li mu mënon nga jëm ko contre wa mais soy sét tamit ci football bi campagne yi dafa bari échec surtout ci année yi ñu génn ñukoy accumuler diko accumuler du lajul tamit ñu tok def ben break xol nak suñu football bi lan mo koy jëmele ginnaw ñu tégg ko xex ko xol li koy jëmele kanam parce que toujours rek dafa melni ñaka xol retrospection bi waral na li échec yi nga mais lolu kon dëkk yu bari dinañu tok dé ndax li ngay échec bi ngay wax dëkk yu bari lay dal wa Sénégal da fi la wulé ñay dét Mali ñaat yoon la jël coupe d'Afrique Guinée ñaat yoon la jël coupe d'Afrique dañuy waxtaan rek dëkk yu bari français ngi ni bi mu dalé jël coupe du monde yagul
Waaw ko jëlé dëg lool dëg waaw kon gëm na ni du équipe yépp ñoo mëna jël trophée amna ci ñoo xamni dañu paré bo sétlo ci championnat yi tay Paris Saint-Germain dafa am jour yu woor Paris Saint-Germain moy jël yépp waaw ndax tam dafa xol li dafa xol li gëna xarañ ci football ñu fay bu le ci club waaw parce que dafa dem jël jour yi gëna xarañ loolu c'est dans le football professionnel mais ci équipe nationale ya ngi dëg du ñëpp ñoy jël coupe trophée bo sétlo ñi jël trophée mondiaux yépp est-ce que comprends ce sont les mêmes waaw Italie Brésil, le Brésil, ça a un problème. Espagne, bien yon le commence à dire. Pourtant, le football espagnol, le Sénégal, a donné, il y a des états. Mais Espagne, bien yon le commence à dire la Coupe du Monde. Mais la Coupe d'Europe, bien yon le commence à dire. Ah, mais quand on a le Sénégal, nous sommes méchants. Nous sommes du tout du football fouf. Nous sommes patients. Il y a des patients et les gens. Parce que si vous avez des gens, vous avez Allemagne. Vous avez 2002. Puis la pénalité, vous avez une Coupe du Monde. Coupe d'Afrique, Mali. Mali. Mm-hmm. Même avec Claude Laura, bim fi nekké. Est-ce que vous comprenez? Demain, nous avons demi-finale Coupe d'Afrique. Te pourtant ay jour locaux rek ñoo fi ñoo ci fofu lay ñew nak bu yabi sama lañ ci xam nga bu ñu xol légui ci monde bi football mondial bi Allemagne mo fi taxaw boko xolé ci performance yi mu def ci ak ñu wa mais moma ñew rek en tout cas wone nañ seen bop ci rigueur ak vraiment am ben condition ci compétition gis nga ñu ridiculiser Brésil ci dëkkam ci mondial bi ñu genn mais Allemagne boy xol footballam ci biir dëkk ba la ko défaré té ñi nga xamné ñoy jouer ci équipe bam ñu nga ci réew ma est-ce que Sénégal tam warul def non manam football local bi ñu fulal ko fay dal ko dolel ko ngir mëna am joueur yi ñu soxla dé Allemagne ci biir championnat joueur yu bari extérieur lañu nek nak wa mais ci sen équipe nationale bi en tout cas ñu ci bari ci biir dëkk bi lañu mais té Allemagne Brésil le ridiculisé mais Ghana xawna ko ray dañuy waxtane Ghana xawna ko ray ci Coupe du Monde bi Argentine xawna ko ray ci Coupe du Monde bi buñu xolaté match Allemagne ak Argentine mo upp occasion de bi France buñu gor gor lu won ñom ñoo waron gagner Allemagne Brésil mom mo amone équipe bo xamni ku ne mënon nako gagner Brésil boko xolé sax xamni c'était l'une des équipes les plus faibles de ce mondial parce que dañu amone ay espace yu bari yo xam ben jour mo fa nekkon Neymar ñu compter ci mom te gëm na ni du lolu mo tax Allemagne indi main mise sur le football la preuve les équipes allemandes jëluñu ben coupe d'Europe fi mu nek espagnol ñoo jël te pourtant Espagne tay bi mu démé coupe du monde dañ ko ridiculiser deug lolu moy sen temps jeexna moy li ñu doon wax légui relève de femme temps day jeex d'accord xamna dañuy ñaanal suñu gaynde rek ndam sambi inshallah yalla lañ ko yalla defal ci nami bi biñuy dem nak xamna né football ñor na lool waye duma la bayyi ndax actualité basket bokku na ci amna ñu suñu gaynde yu dem wax deug yalla waaw goor lañ leen di wax donté final bi tas yaakar amna ci ndax fogon nañ ni Nigeria duñu gagné ñu jëgé ci compétition bi di wara ñëp ci Sénégal ñu ne leen ku ne fayal sa bop sa billet bo ñëw ñu rembourser la mental joueur lool lan la ko mëna def déception man dafa melni kon buñu gagné won coupe d'Afrique lu ñu def dafa melni sanction la buñu gagné coupe d'Afrique lool lañ leen di def kayna avion présidentiel dem jëli leen mais lool dafa warul nek billet boy dem compétition joueur bu nek dafa am wara am billet aller-retour lolou lañu waron préparer avant ñu fi jog té li dafa yag am ci ay compétition internationale sénégalais muy football bi di basket bi di athlétisme bi tout le temps dañuy gis ño xamni dañuy casse pour lan soit ci affaire prime la soit ci affaire billet la soit ci affaire comportement dirigeant la lolou nak dafa rate lolou gëm na ni président de la république mo wara indi ben décret bo xamni da nan équipe nationale yi représenter sama dëkk bëss buñu démé té lu ci manké ñi ko yobbu dinañ ma rendre compte bu boba dinañu xol nan lañu def balañu dem mais li Antoine Mendy wax deug la man mënuma dem def compétition internationale ba paré dem ci aéroport pour ñi biñu nan ma am lo billet ba paré di naxati nan seen billet ñu ngi leen di xaar fofu ngeen dem ba fofu gisu leen seen billet lolu moy respecté wu leen ñooñu te ku ci jël décision ñu doto ñew ci le plein droit nga def ko pour def ko ma ngi lay sant di la gërëm Lamine Bou may fatné international sénégalais nga sa xam xam match ci walu football ñu doon waxtané lepp lu jëm ci waccayu Sénégal Namibi biñu nam amal samedi biñu dëkmal fele ci Windhoek nek ci réewum Namibi ma lay sant di la gërëm jërëjëf waaw ñëwee ba tey ak li war a ndar képp suñu ñaareelu xaaju xibaar yi ci walfajri ak li ci yëglekaay ak yennekaay yi bokk na ci li ci gën a fës tey jii ci talaata gi mu di caxate gi ñuy def suuf si rawatina ci àllum ceskaay bi mu doon loo xam ne jaaxal nañu bëri ci ñi fay yeewoo wàllu ndox mi nag géej gi moom yëngu na lool jural tolof ak kitaange ñi nekk ci peggu géej bi rawatina boo demee ba yaraax ta ngéej ba ndar géej am nañ ci ay jafe-jafe yu tar ba ci gore li ci yëglekaay ak yennekaay yi ñëwaat
nañ tam ci ciowal tayib sosé mi nga xamné da fay delu wat ci kasso bi dirup ñetti at gannaaw procès bo xamné amon demb ci tribunal bu Dakaro mamay len ngeen tewlu nafar gi ñu ci Abdoulaye Bob di défal dalen ak jamm wal fajr quotidien di ñu xibaar ne ci ties bu ñu deful ndank dañu dem ba suuf dotu fa am pex ma askan wa dan noyé baye ko ci sen foré ba ne ci quartier jaxaw ma ngay wonni yene cabinet sax saxé nañu suuf sak alla ba ci ties ganaw bu ab société immobilière guy wuyo ci turu sidak faqlu upp juromi hectare suuf dal di ko def dekku way don lu jaxal wajidi omar ndjay ma dekk ci quartier jaxaw ci ties gis ne foré ba don yokku tarub ties foré ba ties don damo tay ji ma ngay naxsay ci wal fajr quotidien un délégué de quartier bu jaxaw de abou bakkar diop ay kaddom ci bir yene kay bi ma ngay fateline yagul dara amal nañ ci doxum ñaxtu ngir ñawlu li ni mel kenen ku ñawlu li ni mel di yankoba jatara di vice président bu conseil départemental bu thiès waxne gogule dossier état la concerné titre foncier état la bekep ku fa jënd suuf nguur gi yegna la xamna li xew yene kay bi daldi jox kaddu wa service des domaines bu thiès way waxuñ ci yeyuñ ci yabbi jibril thiaw di promoteur bu sidak ma ngay leral ne ganaw atum lem lam ca jottona wax dotu ci delu swat wal fajr quotidien des tiaches jox kaddu njital osé foré di commandant biram dien ay kaddom ci bir yene kay bi commandant ma ngay fateline lu upp juromi hectare ak lu tegg mañu na ra def dekk way ci bir foré ba jot nañ ci danel lu tollu ci jurom ñaar fukki garab ak ben don lu galankor ci jamono ji foré bu jaxaw tiaches yene kay bi di l'observateur ma ngi fateline guddik dimanche gi ñu wessu japp altine askan wi dekké ci peggu geej gi amnañu galankor yene kay bi ne geej gu mer lol lañu gis kérok ci waxu Dakar andak ngelew gu metti jotna dalel lu tollu ci ñaari téméré kër ci aan budé ci Thiaroy sur mer am ñu ci loru sen dekk way andak ndoxma Abdou Diong ma fa dekk ay kaddom ci l'observateur ne kérok ci biti lañu fanan ndax jurom ñaari neeg yene sen kër geej ga len yobale yene cabinet geej gak dolem yemul dong ci dekk way gi waye xusna ba ci armelu jokul ndoxma fess ba melia yene cabinet amna ci ay bammel yu ndoxma sulli l'observateur ne geej gek lorangem yegg na ci mbaaw lu tollu ci ñaari bato jot nañ fa ter yene kay bi di le populaire ma nga téri ji ci tafesu Dakarou ak yaqku yaqku gafa geej gi def dore ko ci yarax askan wa nga ci biti keriya dend ak tafes ga ndox ma len duggu ci tiaroy ndox ma duggu na fa yaq dekk way ga rifis ak barñi naka nonu askan wa nga ci biti ñen ci ñom amatuñu dekk way geej ga len koy xagn ak yengom way li di ab bato jotna ter sek dole ci tafesu mbaaw li di corniche bané ci ginaaw palé woto munatul dem munatul dik geej ga ko dag yene kay bi ñu xamal ne askan wi dundu nañu lu metti ak geej gu fippu daldi wutali keri yene kay bi di le quotidien xey wutali rebeus di ñu xibar ne tayib sosé fala yewo fana na fa gudem bu ñek ne ciol or ga ko fa yobbu yene kay ba ngi fateline lu tollu ci téméri million ak ñen fuk ak juroom ben ci njuut ndiaj mom la yon topé tayib sosé yene kay bi di enquête ne enquête ba jeexna lu tollu ci juroom ya tukaso ku muy tedd ñetti at tukaso don lu yon dan tayib sosé yene kay bi ñu xamal ne oustaz tayib delu wat na kaso ganaw ciol or ba won ay avocat ne det fasiyene jebal tay ab bata xal ngir sakku liberté provisoire manam bayb ndegandiku tayib sosé grand place ne verdict ba jibna yon dan na tayib sosé lu tollu ci ñetti atu kasso yene kay bi xey delu swat nambir ya tedé won dembu ci tribunal yene kay bi ne ci audience gamu neewon mom tayib sosé fa lañ ko tégué loxo dal di ko yobbu robeus waye ci janom ak atekat bi ci la tayib sosé dal di wolu soxnam mom tayib duggal loxom ci poste ya genné ñaari téléphone genné ciabi auto ba dal di ko jébal soxna sa dar gem meñam yuxu am jaxlé lol ci li xew daanu ci 16 gamu neewon xamné borom kërëm kasso lay fanani yene kay bi di zoom info ne tayib sosé oustaz ba daldina woutali kasso brebeus yene kay bi ne nax yusu ndour amna ci pexem det ganaw tegum loxo gu ñeek tayib sosé ñaar fukki fan ak juroom ci yeru sulet ci atum 2012 yusu ndour defon djego be tayib sosé jotona genn ci kasso bi yene kay bi ne nax bile yon nax yusu ndour dina ko defatam det jëm ci warate kato rfm tayib sosé yene kay bi di liberation ne amatul liberté mom tayib sosé oustaz ba ci rebeus yon dan nako juroom ya tukaso yu muy tedd ñette at ay kaddom ci wal fajr quotidien yene kay bi ñu xamal ne seydi gassama njital amnesty international ma nga won ci kasso brebeus jotna nemeku jotna diso karim wad neku dal lol la fekk ci kasso ba jotna waxtan ak mom lu yatu yene kay bi di direct info xey duñu degtal digante khalifa sall ak ousmane tanordien yene kay bi ne ndax khalifa sall du topi ay tanki idrissa seck ma juralon galankor abdoulaye wad ganaw mouvement de soutien ya daron idrissa seck ba ci m6 yene kay bi ne tayji yoy le mouvement de soutien dal dina juddu cietu khalifa sall mi ñu ne ndax
du jural galankor Ousmane Tanordien ci watay ñu jëm yene cabinet le soleil xey delu swat ci ndaje bi ñi turew mi Macky Sall Cheikh ak ay directeur généraux yene cabinet ci gogulé ndaje ñi turew mi jotna disok ñom Macky Sall fessel na ni nguur gi nara taxawé nara doxé gannaaw vacances ñu amal leneen lu tuké ci ndaje ma bokku na ci nguur gi fasiyene gungé fasiyene souqali entreprise yi ne ci jafé jafé yene cabinet jour de sport mag ñuy dektal mercato ba yene cabinet papi jilomboji daldina signé ci Chelsea yene cabinet jour de sport mag ñuy dektal jar jaram ne lu tollu ci ñenti match jilomboji jotna ca duggal lu tollu ci juroom ñenti bi yene cabinet stade ne gannaaw afro basket 2015 ak laji ba ca gaynde ya def yene cabinet yoy le gaynde contane ñu ben yontini kilifa yi doxale Antoine Mendy di basketteur jeexna tak ne paré na ci équipe nationale yene cabinet yoy le gaynde muju ñu am avion bu len indi ci Dakar dañu taba taba manam lijeenté sen billet d'avion ngir mëna delu soit ci réew mi lolu yemena abdoulaye bop mbokki don tewlu sen ñaari lu xaju xibaari ci wal fajri ñu ngi len di sante di len di gërem bu baax sayidina ouma ba mam sidi diop ci jappale bi duñu fatte madame bay aminta bay ci maquillage bi bu len toxal suñu programme dañuy wëy ci radio télévision bu wal fajri ñu len ko dik motax joomu len bi ngeen ñu tamo jammi xel ñu len koy ñaanal ak kendaayu jamm ca ngeen jëf